danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi mboolem foo waaye nekk ci biirum wala bitim réew yéen ñi ànd ñun ci émission jotaayu leeral tey mbokk yi li leen andil mooy luy dox ci wàllum noonu koo xam ne ñaar yi danga nekk ci barab ba pare noonu mu sonal la fa lool moo xam muy kenn wala ñu bari ci barabu liggéeykaay la wala kër gi nga ne wala fu mu mënta doon rek ci tool yi rawat na baykat yi ak sàmmkat yi te xam ngeen ne ñoom dañuy baaxoo dégg ay coow yu dox seen diggante waaye lii daal jàppale ne ci wàllum noonu lay dox mu ne ba tey ci wàllum musluwaay koo xam ne da nga am noon boo xam ne daf la sonal lool su boobaa nag ngay def li ñuy wax aaru nag mooy teel a jóg sa bopp doo bàyyi bañ mën la ngay door a jóg di dart waaye ba ngay man ci ngay aaru nga xam ne kenn du la mën a yàq incha allah rabbi su waxee aaru mooy loolu da ngay def saa yoo jullee ba noppi soo bu jullee ba pare nga jàng wardallah wala sina kafaroo bi xaysihim lam yanaaloo xayran wa kafallaahu muminina qitaala wa kaana allaahu xawiyan asiisan fukki yoon ak ñett foofu nga yem incha allah soo ko jàngee ba pare nag nak ngay def da nga koy daal di raaya sa kanam mooy sa xar kanam bi incha allah rabbi boo ko defee day mbokk yi mboolem noonu boo xam ne nii nekkoon nag yow léegi tey gis mu jógee fa wala sa borom subhanahu wa taala sàmmal la ko wulli la ko ba nga xam ne nii nooy na nepp sa kanam mbokk yi nag ñu bëri dañu gis mbir sàgg nekk lool waaye lii day buñ koy def da leen fàttale ni yéen a ngi ànd ak bitigu Xelcom Xéewal point com ak itam beneen chaîne bi ñuy wax Xelcom Maté TV international mbokk yi da leen xamal ne lii de buñ koy def itam nekku na dañu basaar de xam-xam maanaam dañuy tasaare xam-xam waaye dañoo bëgg rek ñuy topp seen bi man di jariñu bu baax ci li nga xam ne nii moom lañ ñuy joxe ndax li tax ñu koy joxee bëgg ngeen mën koo jariñoo am na si ñoo xam ne nii ñu ngi dégg Seydina Ousmane mën nañoo gis waaye ñu ngay jëflante ñoom ci seen aaju di faju saabaram di leen sutural seen aaju di faju am na ñoo xam ne ni tam bëgg nañu waaye seen poos toolul fenn fi te comme ñu ngi am connexion rek buñ defee nii incha allah rabbi danañ mën a am ci luñ jàppale ba kër saabaram subhanahu wa taala di gën a jàppandal mbiri bu baax ndax noonu moom dafa nekk loo xam ne lu doy waar la moo tax comme de leen ko bàyyi xel baax xam naa kon dañu tegale fii suñu baaraam incha allah rabbi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw xanaa ñu sof si rek ki doon laaj lu jëm ci wàllum sàcc dañ lay wax ne da ngay ut basmala ngay bind kon mën naa ut basmala waaw da ngay bind basmala mooy bisimilahi rahmaani rahim moom ngay bind juróom fukki yoon ak benn wala nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn incha allah rabbi nga ut li ñuy wax bopp jaar nga def ko ci biir bopp jaar bi suul ko sa gétt ga wala suul ko sa place incha allah rabbi loolu day mbokk yi baan sàcc loolu su fekkee dalaa jafe nga dem wuti li nga xam ne mooy kàkkataar xam naa kàkkataar sax mbokk yi maa ngi jégalu waaye dañ ci ñëwaat spécial mu gën a leer ci gàllaaju sàcc ndax xañ na dañ ko war a leer dëgg day xaw a tënk vidéo bi ba day xaw a guddi lool waaye daal ñu ngi tegandi fi suñu baaram incha allah bi buñ ñëwaatee indiwaat li jëm ci sàcc spécial incha allah sàcc yi ñoom itam da nga yaakaar dañu bàyyi seen bopp déedéet bàyyi seen bopp de boo gisee wax si ñoom jafe loolu lay tax waaye saa yu ma defee émission ba ci biir sama xel da ci daal di dem ndax ki doon ko laaj ci commentaire yi kon incha allah rabi jàppale na ne bind bi di ñëw ci wàllum sàcc lay wax incha allah rabi waxuma na sàcc yi di commentaire naan luy tax a raw sàcc waaw luy tax a raw ku sàcc bëgg raw waxuma loolu de yéen ñi sàcc nu ñuy def ba mën leen a jàpp ak nu ñuy def ba du ngeen sàcc ki ngeen bëgg sàcc nu muy def ba du ngeen sàcc man loolu ci laay wax waaw yéen dañ leen di wutal wax loo xam ne rek nag ngay def ba bàyyi sàcc ndax xam nga sàcc moom yow mi koy def moom nekkul la gënal waaw dañuy fexe ba yow mi sàcc nga mën a bàyyi sàcc incha allah jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bi Xelcom Xéewal point com Xelcom Maté TV jotaayu leeral
danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul